asalaamaaleykum wa rahmatulah Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ki topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen indil nañ leen nag benn chaîne boo xam ne képp ku bëgg a jàng formation ci wolof képp koo xam da ngaa bëgg a jàng formation ci wolof boo ñu contacter dinañ la dugal ci chaîne boobu formation yan fa def nag di vidéo ya muy vidéo yi am njariñ lool nga xam ne boo ko toppee nañ koy defee nañ koy pratique nañ koy defee boo ko toppee incha allah rabi da nga ci gis njariñ kon nag yaakaar naa ni képp koo xam ne bëgg naa dugg ci formation boobu noonu da nga ñuy envoyé sa email boo ñu envoyé sa email li ngay fay du bari boo ko defee ñu dugal sa email ngay gis vidéo yooyu noonu vidéo yi nag doo ko mën a partager doo ko mën a télécharger waaw yow daal da nga maanaam vidéo bu dugg rek da ngay topp formation bi voilà kon nag yaakaar naa ne képp koo xam ne bëgg nga ko rek acca gaaw leen adduna bi léegi dafa ubbeeku yaakaar naa ne dara métteetul sonal sa xel moo fi nekk rek ak nu ngoo gëstu boo ko defee rek yaakaar naa ne léegi nga am xam-xam ndax kenn jërul xeeb ndax xam-xam bi yàgg nañ koy topp te dem nañ ba gis ni daal wax dëgg yàlla bu ñu defee formation en ligne yaakaar naa ne day nekk lu am njariñ kon nag gaaw leen ngeen ñëw ñu ngi leen di siyaar ñëpp voilà beneen bi ci des nag ñu ñëw tuuti rek ci sëriñ bu tedd bi di sëñ Modou Kara Mbacké wax dëgg yàlla de moom de Mbacké yàgg nañ koy dégg muy wax ci li nekk ci Sénégal ci ay vidéo yi njëkk ñi yàgg topp sëñ Modou Kara xam nañ ko tam moom nag day borom ak njaboot te koo xam ne da ngaa yor ak njaboot nga xam ne daanaka mën naa ni ñëpp dañoo nekk ci sa ginnaaw yaakaar la fii yaakaar la fa nu jëm kan kooku waroo noppalu benn yoon te moom ku ko xam-xam ni saa su nekk day génn di wax ci réew mi day jëm maanaam daal moom chaque jour bis bu yàlla sàkk wax dëgg yàlla moom xam na dëgg adduna bi ni muy doxee ndax moom ko xam Sëñ Modou Kara doo koy gis benn yoon muy noppalu chaque jour fu mu war a waxee dina wax lu mu war a wax dina ko wax lu mu war a wax taalibi dina ko wax lu mu war a wax tamit ñi nga xam ne dañ fee nekk doon ay buur dana wax te loolu yëpp nag wax dëgg yàlla yàgg nañ koy dégg ci moom kon nag Mbacké dañ koy ñaan mu yàgg fii te ànd ko wér ndax wax dëgg yàlla lii képp lañ soxla ndax xam nga am réew dina toll foo xam ne nii daanaka mën naa ni ñu mel ni yéen dañ leen xaar di leen déglu parce que seeni message dafa am solo ndax ay junni nit dañ koy jariñoo te am na ñoo xam ne ni maanaam toppuñu la tey doon nañ la topp bu yàgg ndax amoon nga ay vidéo yoo xam ne nii nga daan nga jàllale ay message yooyu booba nit ñi bàyyeegun xel ba xam ay pétrole ak yooyu noonu boobu waxi or bi rek lañ doon wax waaye daan nga wax ni fii lépp a ngi fi waaw ci sa vidéo yooyu daan nga wax ni fii lépp a ngi fi am na lépp suufu Sénégal am na lépp waaye boobu nit ñi xamagun woon fi ngay waxee waaye ndeka yow bi ngay wax egseegun woon ci jamono boobu noonu léegi nag gis nga ko bi ñu egsee ci jamono bi nag ci lan door a xam ñun li nga doon wax tey ndax boobu ay tuut tànk lañ waaw daan nañ déglu say vidéo ngay wax lu bari naan pétrole ñu naan luy pétrole bu nekk suuf moom nu muy demee voilà yooyu yëpp xam nga voilà xam naa ne nag lii lu yàgg la ndax nag wax dëgg yàlla jàpp naa ne ay 91 90 waaw boobu ñun ay xale lañ woon dañ doon topp say vidéo bu baax a baax xam nga nag at yi dafa gaaw mais boo xoolee année 90 ak 91 yàgg na yàggul waaye xam nga at yi léegi dafa gaaw waaye daal lu ci mën a am daal mooy nekk nga koo xam ne daal nit ñi dañ lay bàyyi xel bu baax a baax dégg nañ tamit wax ji nga wax te wax dëgg yàlla loolu nga wax noonu nekk na loo xam ne ni loolu nga war a wax nga ko te yaakaar naa ni ñu ëpp ci say taalibi wala ñu ëpp ci say soppe wala daanaka mën naa ne chaque jour saa su nekk rek foofu lañ lay xaare ndax wax dëgg yàlla da ngay koo xam ne yow yemoo ci ak sëriñ rek te da ngaa mat sëkk nag voilà waaye da nga boole sëriñ bi ba pare nag doo tàyyi benn yoon di wax saa su nekk ci njaboot gi te loolu nag wax dëgg yàlla képp koo xam ne am nga responsabilité say taalibe waroo du noppalu benn yoon voilà waroo di noppalu benn ndax adduna bi moom chaque jour bis bu yàlla sàkk dafay soppeeku voilà wala boog nit ñi dañuy soppeeku kon nag yaakaar naa ne